yàlla xam na ne comme ci doon ci ñoom ñaar ka ca des dana ko topp comme ni xaj di toppe borom te dootu ko wan ginnaaw mukk ci àddina waaw. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. koo xam ne dafa am soxna ba mu noppi soxnaam di mooy yàlla loolu nag moo xam nga xam ko moo xamit nga bañ koo xam waaye suñu borom nattoo na la nga am soxna waaye sa soxna dafay mooy yàlla maanaam dafay seq ak geneen góor gu dul yow mi nga xam ne yaay borom këram loolu nag bokk na ci kabaayir yi bokk na ci bàkkaar yi gën a kawe bokk na ci bàkkaar yi gën a bon bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne dafa boole bon ak salte yàlla nañ ci yàlla musal wal hiyaas billahi taala képp koo xam ne yàlla daf koo nattoo soxnaam di mooy yàlla di seq ak geneen góor gu dul moom moo xam ci tayeef moo xam ci dudul ak tayeef ndax jigéen mën na koy def te tay ko bëgg a bon képp tax mu di ko def wala mu di ko def te fekk mu tàmm ko maanaam doon taxawaalu di taxawaalu ba am jëkkër mënoo bàyyi taxawaalu yàllante woon sa jëkkër lam war a man ci yow mënu ko ci yow wa ilaa sa jëkkër nekku fi tàmmoon nga taxawaalu ba noppi léegi nga continuer taxawaalu boobu loolu dafay faral di daal jigéen ñu bari minorité bi nag ñi gën a néew ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañ koy def te tay ñu ko ñooñu nag lu mel ne rab wala xiirtal maanaam mën nañ laa liggéey bu bon boo xam ne daf lay xiirtal ci lu bon mën nañoo dem ci njabarkat ne ko liggéeyal ma soxna diw sàngam mu xiirtal ko ci lu bon nga xam ne soxna diw moomu bu toogee balaa am jàmm faaw mu def lu bon loolu it dana koy waral waaye rabit ak seytaane dana koy waral waaye daal li ci gën a bëri daal ak mbon képp la moom kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax kon képp koo xam ne soxna yàlla daf koo nattoo soxna suy mooy yàlla wala yow soxna si yàlla nattoo la jëkkër juy mooy yàlla maanaam góor gi la yàlla nattoo jabar juy mooy yàlla wala jabar ji la yàlla nattoo jëkkër juy mooy yàlla am na góor ñoo xam ne itam ba tey loolu it même chose comme ci jigéen ñi tàmm nañu taxawaalu tàmm nañu mooy yàlla tàmm nañu njaaloo ba tey jii boo leen takkaloon téeméeri soxna waxin la donte soxna moom lislaam ci ñeent la ko yemale waaye bëri gi rek laa ci jublu loo leen mën a takkal ci soxna itam du tee danañ ko fa bàyyi mooy yàlla loolu it bokk na ci li koy waral muy tàmm lu bon góor goo xam ne dafa yàgg taxawaalu ba daanaka xam lu ne xam ku ne xame nu ne xam fu ne kooku itam tey boo demee ba takkal ko soxnaam itam ñaare en général soxnaam du ko doy loolu itam bëri na lu muy faral di am wala des fois itam xëy na soxna it xaw a doy waar sa borom kër tollu fenn fii nga di ko tere sa bopp loolu itam dansé la boo xam ne dafa am dansé xatar la boo xam ne dafa am baatin am saahir dafa am bu nëbb am bu feeñ bu nëbb bi mooy bàkkaar bi nga xam ne moom nga ciy jëlee xalaa kulli xaalin bépp jigéen buy tere jëkkëram boppam te fekk wéradiwul wala gisul ay reegalam yàlla xam na ne bàkkaar la ciy jëlee ñaareelu dansé bi muy bu feeñ bi mooy mën naa waral sa borom kër dem wuti ko feneen donte nag loola du sabab buñ mën a sukkandiku bu war a tax mu dem di taxawaalu ji waaye mën nga ko ci pousser bu fekkee xelam dafa gàtt kon loolu na ngeen ko bàyyi xel jigéen ñu bari dañ leen di takkal dañ leen di may borom kër nga war koo sëy nga war koo sëyal war koo occuper war a fexe ba lam soxla lépp ci bànneex nga di ko jox nga nekk fa di dof-dofloog di ko tere sa bopp ak naan ay dama sonn nag ay yu kenn xamut ak sama xol neexut ak nekkuma ak nangam ba mu génn dem di taxawaalu ji nag nga dugg dëkk bi sëriñ bu dul sëriñub jinne nga dem sukk ca sa kanam naan ko ñaanal ma sama jëkkër day taxawaalu wax ko li nga def parce que loolu nañ ci bàyyi xel doomu aadama yàlla daf leen a bind ci matadi wa xuliqal insaanu dahiifan ni ki noonu itam ni mu amee ci góor ñi ni mu amee ci jigéen ñi noonu itam lay amee ci góor ñi takk jabar wan ko ginnaaw joxoo ko ak ayam dem takk keneen di parparloo di sàcc ay wala nga dem tukki bàyyi ko fi moom mu toog di la muñal nit kese la mën na dem ba toll foo xam ne bu ko saytaane ma ne mën naa def lu mu wër ta def en général ñaata yoon la am moodu yi nekk ci àll bi seen jabar ëmb seen ginnaaw ñaata lañ ko gis moodu yi nekk ci àll bi ñaata yoon lañu gis ku dem tukki ñëw fekk sa jabar ëmb wala ñu woo la téléphone ne la sa jabar ëmb na bu góor doon ëmb ñaata moodu war a ëmb moom da koo def feeñ yow nga def ko te feeñoo parce que góor du ëmb loolu nag ñàkk a sàmmonte ak àqi sa soxna wala ñàkk a sàmmonte ak àqi sa borom kër da koy waral moo tax mbokk yi àq yooyu dafa sew de il faut ñu bàyyi ci xel jigéen boo ko takkee tey tukki
da ngeen di waxtaan ba dëppoo soit mu mën laa muñal wala mu mën la faa fekk wala ngay ñëw di ko jox ak ayam ci boo ko mënee waaye nag jël jigéen bàyyi ko fi ñaata at ñaata weer mu toog di la xaar nga nekk ci li la neex moom itam mu nekk ci li ko neex ba ngeen xëy kii feeñ kii nëbbu wala kële feeñ kii nëbbu loolu doo nga fi nekk waaw ki nëbbu ak ki feeñ rek ñoo fi nekk loolu yi na ci góor ñi bàyyi xel waaw jigéen ñi bàyyi xel it ku leen takk ba pare it nañ koy yombalal seen bopp waaw yow kay bu fekkee li nga xam ne daf koo araamoon laataa mu lay takk na la ngir mu yomb ko mu takk la ba noppi nga di ko jafeeñal mais dafa boo moytuwul mu génn wuti ko feneen ngay tëb di dal nag bu dee góor gu nite mu dem takki keneen bu ko defee ngay tëb di dal daf maa wan ginnaaw joxuma sama ay yow ñaata yoon nga ko xañ ak ayam nañ xalaat góor gi takk di sàcc ay nee nga yow daf laa abandonné wan la ginnaaw ngay dem fu ne nga taxaw fa di yuuxu yow ñaata yoon nga ko xañ ak ayam ñaata yoon la soxla nga di ko xañ sa bopp ba mu xëy mer dem takki keneen moo tax yooyu nañ ko bàyyi xel comme góor ñi comme jigéen ñi 50-50 rek problème la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañ koy créer waaw kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax parce que àq la joo xam ne yàlla dana leen ko laaj ëllëg yowmal xiyaam waaw ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci kullukum raahinam yooyu kullukum yooyu mu doon wax waaw beneen bi ci topp mooy wala bokkoon ma àggale ci loolu kon bépp jigéen boo xam ne dafay mooy yàlla maanaam bépp góor boo xam ne soxnaam day mooy yàlla wala soxna soo xam ne jëkkëram day mooy yàlla wutal wextanu till rabu àll wi ñu naan till da ngay wut wextan wi léegi boo wutee wextan wi mën nga koo nëbb nag kum ci man di doon ci ñoom ñaar ka ca des mën na koo bañ a gis bu fekkee loolu sax ak noobaale da cee am maanaam boo ko defee moom dana la bëgg mbëggeel goo xam ne dootul jublooti kenn dootul mën a gisati kenn dootul xemmeemati kenn ku dul yow mi nga xam ne yaay boroom këram wala yow mi nga xam ne yaay jabaram kon bu fekkee tere ko mu mooy yàlla wextanu tilli képp ngay wut boo demee ba war a siq ak moom nga diw ko ci sa awra moo xam góor gi moo xam jigéen gi bu fekkee danga ko caa bëgg a noobaale nag danga cay def tuuti lem ak tuuti parfum lu ci nekk ak toq nga diw ko ci sa awra yàlla xam na ne comme ci doon ci ñoom ñaar ka ca des dana ko topp comme ni xaj di toppe boroom te dootu ko wan ginnaaw mukk ci àddina waaw bàyyi leen ci xel waaw te yàlla xam na ne képp ku ko def wallahi wa rabbil kaaba danga ko gis waaw